bismillahir rahmanir rahim barke borom Touba Serigne Touba qaada lahu llaahu maxtaara lahu bi muy nekk njaareem daana def bu ñu reeree ba noppi mu woo ay doomam yu jigéen radiyallahu taala anhunna yóbbu leen fi barab ñiy jàng xasaayid am kuy dëbbe ñi ci des di awu bu ñu jàngee ba mu guddi mu andil leen kafe wala attaaya xellil leen waxtaanal leen ñaanal leen am na bis mu andil leen kafe ba ñu naanee ba noppi mu ne leen xam ngeen li ma saa borom defal ci kafeeg wargaa mooy attaaya ñu ne ko déedéet Sëriñ Tuubaa qaada lahu llaahu maxtaara lahu ne ni ma leen ko misaale mi ngi mel ne ñett ñu am seeni jàngoro mooy tawat kenn ki jàngoroom ji yaakaar na ne jàngoroy docteur rekk la jërul muy wut sunguf ak reen jërul muy wut saafara baye boo mu wut docteur bu dee faju foofa lay fajoo kenn ki jàngoroom ji yaakaar na ne jàngoroy saafara la jërul muy wut docteur jërul muy wut sunguf ak reen baye boo mu wut saafara bu dee faju foofa lay fajoo kenn ki jàngoroom yaakaar na ne jàngoroy sunguf ak reen la jërul muy wut docteur jërul muy wut saafara baye boo mu wut sunguf ak reen bu dee faju foofa lay fajoo waaye man li ëpp ci sama saafara saa boroom dama ko defal ci kafeeg warga mel ne baatub attaaya la ëppoon lu muy jëfandikoo ci warga yàlla na nu sunu boroom saxal ci ñaari naanu yi ci barke borom Tuuba xaada lahu llaahu maxtaar